Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ami Cobra moo ñëw léegi sëriñ waaw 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 La ilaha illallah.
service ah ok kii kay moom kay xam naa ni tubaab daa dellu France rek waa service kañ la loo ko tegal la ilaha illallah waay ku ma tàccu kii yàlla nga fekke déwén la fu damaa bëgg a wàccal ma côté bi dafa sedd trop moom ma la wàccal kii yàlla gudd fan kii la moom fii laa bëgg a baara mbay la almatil la baara mbay bëgg a dem baara mbay kii nag soo ma ba maa liggéey la koy may ñaareel c'est waaw léegi nag baara bay bi këtë baara bay
Ami Njaay nee na ma leen Samba tey dafa bëgg a nampal booli ah waaw Fatou Touba doomu ma ngay sama
toog leen acca Bijou nee na garde corps yi nañu ma waa ne yow ma ne Amy Ndiaye nee na ma waaw loolu dafa bëgg a nàmpal mairie loolu jaaxal na ma de loolu jaaxal na ma de yow ñaamal ko ci balaa yaa ñëw
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.